sama gars yi mooy li ma leen doon wax rek encore une fois gis ngeen tey dafa wis Patte d'Oie la lii Patte d'Oie la xewee dafa wis ah Patte d'Oie la stade baa ngi nii stade amitié bi dafa wis rek ah wis la def wis gis ngeen fu mu nekk nii lii dafa ñaaw man lii damay ñaan sax yàlla bu mu taw te loolu kenn waru koo ñaan ci àdduna yàlla bu mu taw parce que nit ñi dañuy sonn nit ñi dañuy jaaxle nit ñi dañuy waaru nit ñi dañuy am problème parce que Serigne Bamba lii dafa ñaaw lii rafetul ci réew mu ñu naan Sénégal réewu teraanga réewu jàmm réew boo xam ne ñëpp war a am jàmm tey waa koñ bi nan la ñuy nelawee xolo yooyu léppay génn tey di nga fi gis lu ne nit ñi ubbi seen foos yi profité ci foos yi jaxasoog ndox mi nit ñi di ko noy yi di am xamoo nag am na ko am doom bu bees fii liir bi di noy yii hygiène yii valeur de salaire yii xeetu xet yu bon fii Patte d'Oie la xewee fii te tawul dafa wis ndax benn côté rek moo wis tey yeneen côté yi wisul lii dafa ñaaw